par rapport ak tiis bi nga xamante ne moom la ñu yeewaale tey parce que le drame s'est produit vers 2 heures du matin mais ñun on a eu l'information tard si suba si lañ ko am di njëkk a jaale di masawu famille ñi nga xamante ne tey jii seen frère moo si ñàkk ba bakkanam di ko ñaanal yàlla xaare ko àjjana yàlla mu wër ci lu mu doon def si àdduna comme ni nga ko waxee rek parce que affaissement de bâtiment yi moom c'est récurrent à la Médina yaakaar naa ne maire wax na ko sous-préfet wax na ko la délégué de quartier aussi Assou Gueye di rafetlu taxawaayam aussi wax na ko soo xoolee depuis un bon certain temps Médina li fi nekk si bâtiment menaçant yu bëri na c'est-à-dire que maire léegi def na benn étude ba wax le nombre yi nga xamante ne moo fi nekk à la Médina depuis loolu nag ñun la Médina ak ñi nga xamante ne ñooy autorités locales yi même le délégué de quartier à chaque fois mi ngi nii taxaw mais saa bu gisee bâtiment boo xamante ne dafa menaçant yi man daf may alerter daf may oo dama pap si lii ak lee ak ale c'est pour ñun aussi mu permettre ñun ñu mën a diligenter le plus rapidement possible waxtaan ñu xool bâtiment boobu ak autorités yi fi nekk naka la ñuy jëlee ay dispositions pratiques pour soulager la population li am nii nag moo tax le plus souvent ñun ñuy alerter parce que bâtiment bu daanu le plus souvent def ay jéyee dugg naa si kër kon ni nga ko waxee mais li ma fi gis dafa doy waar trop parce que dans une maison de R+4 nga dem au niveau 3e nga gis des chambres yoo xamante ne c'est supporté par des épis ay fer lañ fi def ak yoo xamante ne des supports en bois la donc loolu c'est extraordinaire parce que kër gi dafa bëri surcharge parce que déjà bañ fi duggee ak waa IGB ils ont fait état de plus de 81 000 kilogrammes de surcharge lañ gis si kër gi xam nga loolu dafa extraordinaire 81 000 kilogrammes de surcharge moom si kër gi donc c'est pour vous dire que ne kër gi normalement bu doon nekk benn R+2 wala R+3 dépassé na ko tey ba dem R+4 ba boo demee au fond si terrain ba ñu tegaat fa ay néeg ça montre que ne durée de vie kër gi romb na ko yàgg na donc yii c'est des choses à éviter donc lu ñuy demander rek mooy depuis un bon certain temps le maire de la Médina Cheikh Amadou Bamba Fall avait tapé sur la table demandant aussi aux autorités de nous aider ñi ngi toj nag ay kër à la Médina parce que mun naa lister ay kër yoo xam ne toj nañ ko et maire moo si wax fëgg table yi ba tey ñu defal ñu ko donc nañ ñu ko continuer la pour mun si gën a jàppale parce que tamit soxla nañu ko parce que bëggatuñu de telles choses se produisent à la Médina ay affaissement de bâtiment de am diraay ay nit encore une fois aussi ñi ngi masawaat ñi nga xamante ne tey jii ñoom la seen frère wàññeeku si mbir mi di ko ñaanal yàlla xaare ko àjjana te comme ni ñu ko waxee rek maire jël na ce qu'on appelle un arrêté de péril arrêté évacuer la maison et éventuellement faire ce qu'on appelle la démolition boo xoolee ainsi nañ ko fait évacuation et démolition acte de péril bi génn na donc le plus rapidement possible avec les policiers dinañ affairer wu à ce que ñu évacuer la maison le plus rapidement possible bu ñu ko defee pare nag léegi ñun à notre niveau aussi on va essayer de voir les dispositions nécessaires à prendre pour démolir la maison pour cette maison parce que kër gi moom boo xoolee ñun yàlla dafa def fii lañ juddoo abattoir man maa ngi dëkk fii à la rue Angle 8 fii laa juddoo fii laa yaroo fii laa màggee kër gi xam naa ko bu baax a baax mën naa wax depuis sama enfance xam naa kër gi loolu moo am parce que kër gi boo xoolee chaque année da ngay gis dañuy ñëw changer devanture bi la ñuy changer carreaux yi wala changer peinture bi parce que avant li lu marron moo si nekkoon ay carreaux yu marron moo si nekkoon donc ñu changer def ko c'est pour vous dire que ne ñi nga xamante ne ñoo moom seen kër di ko louer ñoo war a sérieux te xam ne on joue pas avec la vie des gens yi nga nit bu fekkee da nga am une maison à exploiter une maison à usage d'habitation nga tabax ko tey boo demee ba xam ne kër gi waratul war nga jël ses responsabilités waxtaanal locataires yi fa nekk génnee leen daaneel kër gi tabaxaat ko récupérer waat dugal si nit ñi mais lu ñu accompagner sur mais lu ñu gis à la Médina mooy lan day gis kër gu yàgg borom kër gi day encaisser location yi yoonam new si xam lu muy def rafistole maanaam fii am na fissure ma taf yëngal fee am na fissure ma taf parce que boo duggee si biir kër gi ay faux plafond lañ def si néegi ak saali faux plafond yi boo gisee du la mën a permettre nga accéder si plafond pour xam mais boo xoolee aussi si poteaux yi lu si gën a bëri mooy suintement d'eau ak fissuration des poteaux ak surcharge au niveau de la terrasse loolu soo gisee rek moo lay wane ne kër gi téewatul ba fii les waa IGB ñëwee dañu demander à ce que ñun sax ñu évacuer kër gi parce que fu ñu taxawatoon wóorul c'est pour vous dire que ne kër gi mënuñu wax ñaata yoon lañ ko rafistolé ñaata yoon lañ ko jëlaat ay carrelage defaat ko mënuñ ko wax donc loolu bu amee aussi l'autorité administrative le sous-préfet ñëw fi accompagné du maire de la Médina Cheikh Amadou Bamba Fall et le commissaire Sarr jël nañ des décisions yoo xamante ne idoines et urgentes mooy ñu évacuer kër gi daaneel kër gi jël terrain bi mettre ko à la disposition ki nga xamante ne moom kër gi moom après xam na lu ko yoon may bu bëggee tabaxaat këram mu tabaxaat këram mais kër gi à l'état ni mu mel nii mootuñ ko bàyyi nii te mënatuñu accepter aussi nit di fi dëkk. c'est-à-dire que avec l'acte 3 de la décentralisation dafa jox ay plein pouvoir aux communes bu njëkk ba da nga daan gis boo daan ut autorisation de construction da nga ko daan fayee au niveau de l'urbanisme
ou bien au niveau de la DDI au niveau de la ville de Dakar mais avec l'acte 3 de la décentralisation yow bu fekkee da nga moom sa kër di ko tabax soo defee sa plan ba pare da nga koy déposer au niveau de l'urbanisme urbanisme bi mooy valider envoyé ko sur la plateforme de la mairie concernée ngeen à ce niveau là bu ñu jotee récépissé de dépôt bi dañuy oo ki nga xamante ne moom moo bëgg a tabax ñu ne ko taxe yi temps la mu fay ñu dafa ko ce qu'on appelle une autorisation de construction. Maintenant il y a des services de l'État comme l'IGB l'inspection générale des bâtiments ak urbanisme ñi nga xamante ne ñoom à leur niveau ñooy saytu construction yi ñoom à leur niveau ñoo war a ñëw di seetlu di saytu construction bi mooy li nga wax balcon 4e étage bi affaissé wu boo ko xoolee amul fer parce que normalement bu fekkoon dafa am ay fer ñu renforcer pare bi balcon bi même bu séddee day lang du ñëw day lang bu langee nag après si la ñuy ñëw dindi ko pour plus de sécurité mais man maa ngi soog a gis kër goo xamante ne balcon bi dafa affaissé wu carrément boo xoolee amul benn fer bu jógee 4e laal 3e ñëw c'est pour vous dire que ne li ko andi mooy rafistole yu bëri yi ak taf yëngal yi ñuy def mais bu fekkoon ne tey jii ku koy liggéey def na si sérieux ki nga xamante ne moom kër gi aussi def si lu si war kër gi du def lii. Quand je vous dis que y a pas mal de bâtiments qui sont démolis en ce moment c'est pour vous dire que ñun on a pris les devants c'est-à-dire que aujourd'hui la mairie comme je l'ai dit la mairie n'a pas les moyens pour di ñëw xool édifice bu toll nii pour mu daaneel ko même état bi sax même état peut-être mun na accompagner borom kër gi mais ji nga une démolition de maison menaçant ruine ça incombe au propriétaire de la maison yow boo tabaxee sa kër exploité ko pendant plus de 10 ans nga dem ba xam ni kër gi baaxatul war nga mën a jël ay procédures dem uti autorisation de démolition daaneel kër gi mais soo ko defulee ba jéey yi mel ni am lii moo si am maire bi su ñëwee lu mu mun mooy jël acte administratif maanaam arrêté de péril jox la ko maintenant am na autorité administrative yi nag ñoom à leur niveau ñooy ñëw tey jii jël yeneen décisions yi jël nañ ko nee nañu évacuer kër gi démolir ko donc c'est pour vous dire que ni ça va même au-delà de 80 maisons pour vous dire man en tant que directeur des services techniques mun naa la defal la cartographie des maisons menaçant ruine à la Médina 1914 bu ñu ko fàtte aussi bëri na ay kër yoo xamante ne c'est des maisons familiales yoo xamante ne baaxatul ñun on a alerté le maire a tapé sur la table le maire a alerté les autorités administratives de l'État du Sénégal pour leur faire comprendre que y a des choses à la Médina qu'on doit corriger, qu'on doit régler. Les bâtiments menaçants à la Médina, il faut que l'État jël ses responsabilités, accompagner nous, wax leen ko nu ñu koy defee. Parce que pour vous faire un petit rappel, la maison appartenant à Feu Lamine Mané à la rue 15 angle 18, c'est un R+3 daaneel nañ ko. La maison appartenant à Feu Ibrahima Bey, maison R+4 à la rue 23 angle 22 daaneel nañ ko. La maison appartenant à Ibrahima Sey à la rue 31 angle 24 daaneel nañ ko. La maison appartenant à Feu Fat Fall R+4 à la rue 43 angle 28 daaneel naa ko. La maison appartenant à Iba Mbaye Mboup à la rue 13 angle 20 daaneel nañ ko. te autant de maisons mun naa ko lim c'est pour vous dire que ne tooguñu croiser les bras le maire dans sa politique de bien faire incité na les autorités ñu accompagner ko te ñu ngi daaneel kër yooyu te sous peu de temps incha allah bu ñu évacuer kër gi day gis ñu daaneel ko c'est pour vous dire que ne lu ñu gën a bañ suñu àdduna mooy médecin après la mort on veut toujours agir pour mettre la population en sécurité maintenant de pareilles choses peuvent se produire le plus souvent duñ si mën dara parce que bii daan du tàggoo mais bu amee rek le plus important mooy délégué nu mu ko waxee autorité dinañ taxaw maire dina taxaw délégué de quartier bi taxaw ñu accompagner la famille def si lu si war lépp